ngemb Boy Malika am na ngemb waaw waaw Boy Malika face à Bébé Jackson, attention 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 Bébé Jackson Boy Malika Bébé Jackson face à Boy Malika attention attention jongle na ko waaw waaw da koy daan daan na ko Boy Malika daan na ko Boy Malika daan na ko waaw waaw Boy Malika daan na ko waaw waaw Boy Malika daan na Bébé Jackson Boy Malika daan na Bébé Jackson jël bi rëy na da ko jongle ba ci kaw doon ci suuf mi ngi noonu Boy Malika daan na ko waaw waaw jël bu leer jël ba mu kenn werante waaw wane na boppam kay sant yàlla bu baax maa ngi sant sama yaay pël bu rafet maa ngi koy sant bu baax pël borom baax la pël maa ngi koy sant bu baax a baax victoire bi dama ko may sam benn seex Oustaz Gas tey moo tax yëngalu ma def ma dara waaw parce que dafa ma manqué si lamb ji waaw mais pël sama yaay la sama lépp la taxaw na ma fépp maa ngi sant sama yaay bu baax a baax di sant waa Malika waaw ndax tey ndam rek moo ma waroon quoi man sama place du fii ci làmb man ñiy bëre grand combat sama place foofu la ne. gis naa nga yëngal sa bopp léegi nga tax yëngal sa bopp la moo xew. waaw li tax ma yëngal sa bopp dama xam ni ndog-ndog mënul ñàkk ci doomu aadama pël dama am ndog-ndog boo xam ne du see làmb dañu ma dóoroon bal barki Seydina Mohamed pël ci média lañ xamante làmb moo ñu boole mu taxaw ma taxaw bu am solo waaw ba tey ma mën a def retour kon pël bu rafet dama koy sant bu baax a baax di sant waa Malika président Maf maa ngi koy sant bu baax Xaadim Mbay Birane Silla gars yi jàppale nañ ma bu baax a baax sama doomu nday Zos Cedo Big Laay aw ma fayam Big Laay sama coach Papa Sow maa ngi koy sant lu métti la ñuy teg wax dëgg yàlla sama xol moo xama rek mënu ma wax quoi. mais tey loo bëre sa dañ ko soog a daan ko. waaw tey sama adversaire dama ñëw ni ko man waruma daanu kii du man ak moom mais lamb moo waxul dëgg mais maa ngi sant bu baax waaw.